ngi nii jàkkaarloo fii dañ wàcc suuf si da ngay wax ñu wër ko loolu gaaw leen non da ngeen di gaawal ngeen ñëw siyaare fa def mu génn àdduna ñëwal kay waaw ñëw leen ñëw leen Okay. ku génn fii nag da ngay dem fële ca nekk fële ku génn fii da ngay dem fële ci nekk fële yéen ñi nekk fii ñëw leen bu ngeen pare yéen ñi pare ngeen. waaw dinañ ko tey. da ngeen di jaawal nag yéen ñi nekk côté boobu. waaw ziar sant rek jaajëf waay di ko sax ziar lal bi ñu ngi ànd ak yenn njaareem fii ci barabu maam Cheikh Rafal bi barabu ndànd bi fii nga xam ne fii la ay bagaasam nekk tey nekk di bés bu ñuy fàttaliku Serigne Touba fukki at ak juróom yi mu am njaareem moo ak Cheikh Ibra tey nag di guddi maam Cheikh bi ñu di ko amal fii ci kër Cheikh moo tax gis nga taalibe yi ñu ngi ñëw ñëpp góor jigéen mag ndaw di ñëw di ziyaare si rek kon ñu ànd ak yéen ak ziyaar yi ñu amal fii ci kër Cheikh fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall fii nag mooy néeg buñ ko mujjee gis nga xam ne ni fii la maam Cheikh wàccee liggéey fii njaareem fii moo nekkoon baragom néegoom fu mu dëkkoon gis nañ bagage yëpp bu ñu duggee ci biir kon ñu ànd ak yéen ci màggal gi màggalu guddi maam Cheikh Rafal